Auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi sëriñ Cheikh Abdoul Halim Diène xalifa maam Cheikh Issa Diène ak mboolek njabootuk Cheikh Issa Diène gépp Cheikh Abdou Salam Diène soxna Maymuna di nuyu it ak a siyaar sëriñ Cheikh Diène xalifa sëñ Youssou Diène nga xam ni mooy taxawee bis bu tedd bi tey ak rakam sëriñ Daam ak mboolem ñi mu bokkal sëriñ bi yëpp sëñ Abdou Salam ñoom ak sëñ Jiili ba njaboot gépp jeex ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di bég lool ci bis bi moom daanaka ñun matuñu ci seede ndax dañ cee bokk ci anam yu bari dañ cee bokk ndax ku tedd ki ñu koy defal di sëñ Youssou ak sunu maam soxna Ummi Diène mi jur sunu way jur ñoo bokk Cheikh Issa ak soxna Bay Cheikh kon ñun dañ cee bokk bi ci topp it soxna Ummi Diène dañ koo boole ak sëñ Youssou mu nekk benn bis ñu leen ci fàttaliku ñun duñu ci ay gan ñaareel bi mooy ñun fi lañ yaroo bi ñuy am juróom-ñaari at lañ ñu teg ci loxoom moo ñu tarbiya moo ñu jàngal lépp lu ñuy defal nit ku baax moo ñu ko defal yal na yàlla yokk leeram xamuñu it ku dul moom muy nit ku koo xam ne li ngay jëkk seetlu ca muy nit ku dëggu la yaakaar naa ne ku ko min lu mu tuuti lu jotaay ba gàtt la ngay jëkk seetlu ca mooy nit ku dëggu nit ku ragal yàlla nit ku doylu nit ku dëddu àdduna nit ku ñeme dëgg loolu ngay jëkk xam ci moom diirub liñ ne ci moom ci loolu rek lañ ko xam doon koo xam ne it àdduna jëralu ko woon dara ndax lépp lu ko yàlla mos a jox dugalaat na ko ci yoonu sëñ Tuubaa yi ak ci mbokki taalibe yi ñun mat nañ ci seede ndax bi ñu nekk ndaw ci ay loxoom daanañ jóg timis di yenu ay ndab yum duy ak dugub di ko yót ay néew doole te guddi la ko daan def ci ay soxna yu demee noonu Baxdaad gañ ne kon loolu li may wax nii xam nañ ko njabootuk Cheikh Issa gi ñëpp Cheikh Issa la leen jàppe woon te kenn gënu ko cee sañ ndax ñoom liñ doon loolu la ci doon kenn ëppalewu ko ci waaye bëggum bëgg Cheikh Issa taxoon na ku ko fi nekkal day mujj da ngay jàpp ni yow bët ba mu xooloon Cheikh Issa la lay xool tàmbalee ko ci sëñ Baara Diène ba gisatu ko mu ànd ak Cheikh Abdou Latif te ñoom cër bi ñu am ci sëñ Issa cër bu toll noonu rek la ci am waaye da doon jéem a mottali yéenem ak jàmbaaram ak pës-pësam ci bëgg gi mu bëgg Cheikh Issa yàlla dogal na it njabootu Cheikh Issa gi yëpp falaa leen xame man ñu daan ñëw ci moom ñëpp bëggoon ko daan ñëw di ko seet si moom it muy dem di leen seeti di toppatoo taalibe Cheikh Issa yi amu ci woon tamit xaj ak seen maanaam musoo xam ku jébbalu ci moom ak ku jébbalu ci keneen boo bokkee ci kër gi rek cër bi muy jox ñi jébbalu ci moom lay jox même taalibe yi nga xam dañu jébbalu feneen moom daal ci gàttal ak dundam moom dund gu barkeel la. keneen ki ci toftalit di soxna su tedd si soxna Oumy Diène noonu miinuñu ko bu baax ndax bi mu fiy jógee tout tànk lañ waaye wax nañu ne ni sëñ Youssou meloon rek noonu la meloon ndax ñoo bokk wayjuru jigéen ak wayjuru góor ñoo bokk benn yar maanaam dëggu bëgg taalibe yi nangoo bokk li ñu am ak bëgg yoonu sëñ Tuubaa yi ñoom daal ci gàttal wax dëgg yàlla gën sëñ Youssou jikko moom gaw ma ne lu mën a nekk la moom daal loo ko waaye da rawee ci yàlla ci kër gii ab cër bu yàlla dogal lay doon waaye mënta nekk ci njàmbaar moom waaw moo tax ñi ngi rafet njort ci ak njabootam bu baax di ñaan yàlla guddal seen fan te wéral leen la ko tàmbalee ci sëñ Cheikh sëñ Daam ak sëñ Abdou Salam ak sëñ Jiin ak seen rakk ñi ngi feddale it ak ñoom kóllëre ak taalibe ndax noonu lu ñu am fa lañ ko amee lépp mënu ko defal mënuñu koo fay yàlla nu ko yàlla fayal te barkeel ak njabootam ci barkeb Cheikh Issa wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. defe naa ni it taalibe kër yi Cheikh Issa yëpp ñëw nañ tey genn kër manqué wut cofeel ga ma amoon ak seeni kóllëre amoon kook seexi maam Cheikh Issa yi feeñ na ci ndax ku ñëwul yable nga ñoo ngi ñaan ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla fay aw yiw te defal leen ay xéewal wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. qasaidi min mujizatil muntaqa dal leen ak jàmm ci seen chaîne télévisée MKTV di mbaarum xasida yi TV chaîne bi liggéeyal sëñ Touba ci xasida yi topp leen nu gaaw ci Facebook ak YouTube abonné leen te bu leen fàttee bës cloche de notification bi ngir mën a jot vidéo yi ni dugal saa su ne